asalaamaaleykum gars yi na ngeen def maa ngi leen nuyu di leen ziar leen fàttali yéen a ngi seen canal Galsen Tube la chaîne des youtubeurs ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube naka la ñuy gagner xaalis ci YouTube vidéo yi ki leen koy defal di Pape Mor Lo ñu leen koy defal en wolof vidéo tey bi nag comme ni ngeen ko xamee moom mooy partie 3B 3B bi nag muy vidéo numéro 3 partie B bi day ñëw ci vidéo pratique parce que bi passé expliqué woon nañ théoriquement li nga xamante ni moom mooy paramétrage interne yi maanaam njariñ gi nga xam ne am na ko ci seen YouTube léegi nag vidéo bi day ñëw wane nan la ñuy defee paramétrage interne voilà paramétrage interne nag ñu bàyyi xel comme ni ñu leen ko waxoon ñetti application yi toujours ñooy ànd moom pour YouTube bi mën a complet bii la ñuy utiliser muy Google Chrome lu tax parce que application YouTube Studio su paree peut-être lépp dinañ ko mën defee fii paramétrage interne mais pour l'instant paramétrage interne yi amagul ci application YouTube Studio ci ordinateur lañ ko mën defee te comme téléphone lañ yore léegi kon dañuy dem jël Google Chrome comprendre nga def nag léegi YouTube Studio version mobile bi voilà version mobile am na ñaari yoon nga def ko version mobile directement ci sa téléphone wala nga dugg studio.youtube.com sooy jéem a dugg nag studio.youtube.com li si ëpp xam nga loolu studio.youtube.com mooy version application bi version bi mu nekk ci internet parce que application bi yaa koy installé sa téléphone léegi studio.youtube.com mooy version YouTube Studio en ligne soo fa jéem a dugg nag te nga am application bi sa téléphone YouTube Studio bi application bi day détecté ni yaa ngi bëgg du dugg YouTube Studio te moom mi ngi fi du bëgg nag kii def liggéeyam moom day bëgg a jël liggéey bi def ko te moom moom lépp amagu fi comprendre nga pour nga éviter loolu nag nan ngay def il faut nga dem ci paramétrage u application bi nga am loo xam da nga koy dindi nga xam ni heure boo bëggee dugg ci application YouTube Studio bi su la bëggee indi ci version application bi nekk ci téléphone bi yow da ngay sauter loolu voilà loolu nag fii ngay ñëw toujours si mën nga dem ci application bu la neexee mën nga cliquer fii si sa application bi nga def clic droit boo cliquer toujours nga ñëw dem ci li fi ñu def information application nga cliquer ko mooy accès direct la quoi moom lu nga ko jaaree dem application wàcc après YouTube Studio après dem ci suuf voilà mais fii dafa gën a gàtt voilà mu ngi nii léegi fii ngay ñëw fi ñu bind définition par défaut fii moo ñu concerné nga cliquer ko soo ko cliquer léegi nga xool fi mu bind accès URL prise en charge maanaam autorisation URL bi nga xam ni mooy prise en charge benn dafay def la fi dugal muy ban muy gis nga studio.youtube.com maanaam foo bëggee dugg studio.youtube.com ci Google bi te mu indi la ci application bi te fekk li nga bëgg a def foofu application bi mënu ko ñu bëri da leen di jafe-jafe fu ñu bëggee dugg mu sànni leen ci application bi ngay obligé désinstaller application bi pour mën a def li ñu bëgg a def waaw du ko jar nag fii ngay ñëw fii mu la defal toujours demande bi accès URL prise en charge ngay ñëw nga cliquer li ca boo cliquer yaa ngi koy fekk fii dans cette application waaw ñu cliquer waat ko waaw fii nga koy fekk par défaut fii lay nekk maanaam lépp loo bëgg a ubbi loo xam daal laal YouTube Studio na ubbeeku ci application bi fii nga koy fekk loolu mooy lay bloqué moo tax loo bëgg a def rek mu sànni la fii léegi da ngay ñëw fii nga def ni toujours demander voilà toujours demander ngay def nga cliquer fii soo cliquer toujours demander léegi après mun nga génn léegi loolu lu muy indi mooy soo amee looy bëgg a def ci Google bi ci studio.youtube.com su la bëggee sànni ci application bi dafa am benn page bu mu lay ubbil ne la ndax da ngay continuer ci version internet bi maanaam da ngay continuer fii wala da ngay dem yow yaay choisir bu boobaa bu ko defee nga des ci Google bi pour mën a def li nga bëgg a def voilà dootu la sànni directement sans mu tàggu la voilà léegi nag ñu ñëw fii cliquer Google Chrome parce que dañoo war a dem paramétrage bu ñu cliquer Google Chrome bi lii bien message bienvenue parce que chaîne bi comme defaroon nañu ko ba pare nga mun nga ak cliquer fii rek ngay def accepter mu jàll voilà léegi ñu ngi si YouTube Studio bi mais version li nga mooy Google comprendre nga voilà léegi fii ngay ñëw fii roue dentée bi ci suuf ngay ñëw nga cliquer su nga ko cliquer parce que paramétrage interne la ñuy defal bu ko fàtte suñ ko cliquer léegi nga ñëw fii mu ngi ci kaw yii yëpp dañuy topp benn par benn premièrement fii ngay vérifier ba xam devise bi nekk fii nga bëgg mu nekk fii mu ngi ñuy afficher dollar man en général chaîne yi nga xam ne yëpp dama koy def euro bala ñu koy def euro ñu wax la tax ñu koy def euro tax mooy koy def euro mooy AdSense bi nga xamante ne après boo monétiser ci YouTube foofu lañ lay envoyé fay bi AdSense fii ci Sénégal euro lay nekk par défaut devise bi mënoo koo changer euro la pour bu ko defee nag liñ lay fay YouTube ak lay dugg AdSense ngay bañ a nekk di convertir di calculer pour bañ laa sonnal montant bi exact nga koy xam rek ni mu nekkee nga def fii euro foofu comme euro lay nekk bu ko defee day nekk benn
sinon da ngay def fii CFA ñu envoyé la euro nga obligé di convertir ak et cetera te du ko jar voilà man moo tax ma koy def euro pour mu am cohérence parce que AdSense bi euro la par défaut te kenn mënu ko changer kon YouTube bi même bu ma mayee ma def yeneen devise man euro laay def voilà léegi ñu ñëw dem xool euro bi dugal ko léegi bu ñëwee nii bu fekkee dafa sew xam nga te bu dee téléphone day sew toujours parce que nekkul application bi mais YouTube Studio version ordinateur bi da nga koy zoomer léegi boo ko zoomer toujours nga wër euro bi fan la nekk voilà léegi ñu xool euro naturellement ci ëyi la war a nekk waaw kon dafa romb mi ngi nii euro mi ngi nii waaw nga def euro bu la neexee nga def CFA bu la neexee nga def dollar waaw man euro laa def léegi après delluwaat page bi ni mu nekkoon voilà da ngay double clic sa loxo rek mu delluwaat ajusté ci écran bi léegi def nañ ko euro ñu ñëw ci deuxième étape bi fii ñu cliquer fii chaîne bu ñu cliquer chaîne maanaam fii la ñuy demander première parce que chaîne boo cliquer moom ñetti sous fonction la am wala ñetti sous catégorie voilà boo cliquer chaîne ñetti sous catégorie mooy génn voilà bu njëkk bi ñu zoomé ko nii téléphone tam lii mooy ci suuf nag da ngay di zoomé des fois parce que bind yi day sew information générale moo nekk nii après dañuy ñëw paramètres avancés après ñu régler après ñu ñëw accès aux fonctionnalités waaw léegi ñu commencé information générale lan la ñuy demander ñu choisir maanaam ban dëkk comprendre nga ñu cliquer fii bu ñu cliquer pays ubbeeku ñun Sénégal lañ bëgg a def ñu wàcc xool dem ba ci es yi pays nag bi nga bëgg seen YouTube bi ñi tax daal nga ubbi seen YouTube bi nga def dëkk boobu voilà moo gën a simple Sénégal gi nii ñu def Sénégal léegi boo defee Sénégal léegi lan lañ defal fii suuf dañoo war a def ay mots-clés yi mooy lan xam nga voilà double clic mu ajusté fii lu mu ñuy defal tag de la chaîne la mooy ay mots-clés mooy ay tag boo déggee tag wala mot-clé c'est la même chose comprendre nga voilà ci YouTube ay tag la ñuy wax bu dee ci Google ñuy wax ay mots-clés loolu rek mooy différence bi mais ñoo bokk fonction léegi defal nañu fii mu nañu tag de la chaîne wala mot-clé de la chaîne mooy ay termes yoo xam dañ koy rechercher wala ay information yow yooyu jox YouTube pour YouTube ñoom ñu xam exactement sa chaîne bi ci lan lay wax de manière générale boo fàttali ko ñun chaîne bi ñu ngi la waxoon dañ koy créer dañ fiy def ay vidéo yoo xam day wax ci téléphone wala ci ordinateur kon dañuy dem uti ay tag yoo xam ne ci loolu lay wax am na nag ay extension yoo xam nit ñi koy installé mun ko installé sa téléphone application yoo xam daf lay jox ay tag dina faciliter sa liggéey mais loolu xëy na comme ci cours bi nii duñ ci ñëw parce que dañoo bëgg vidéo yi taqaloo ci nit ñi defaree chaîne YouTube yooyu te yooyu doole la pour mu yombal sa liggéey loolu moo tax après bu vidéo yi jeex mën na am ñu ñëw ci wane nu ñu koy defee mais booy ubbi chaîne bi nii mun nga bind fii benn par benn fii li nga fi bëgg a def par exemple mën nañ def fii par exemple tey ordinateur voilà ordinateur nga def virgule benn tag boo bind da ngay def virgule comprendre nga virgule ngay def pour mu mën a pour mu kii mën ko accepter comme tag da ngay def virgule mais boo taxalee tag yu bëri benn tag lay nekk te loolu moo la boo xam ne du lisible boo defee virgule nga def espace après ñu def par exemple tey téléphone voilà ñu def téléphone voilà ñu def virgule comprendre nga mun naa def par exemple tey iPhone voilà yëpp ay tag la yoo xam ni après Google di YouTube dina xam ni ci lii la ñuy wax iPhone mën nañ def par exemple tey HP ay marque la voilà et cetera lii pour wan la maanaam tag yi mun nga ko tàppeek sa loxo ba mu egg ñu ajuster page bi voilà mën nga ko tàppe nii jàpp di dugal ba nombre caractères yi li mu may mais en général nag soxlawul di ko dugal ba mu fees soo dugalee du war a mat ay 10 ba 15 tag ci li la intéressé rek daanaka doy na parce que li ci am solo du bëriwaay bi li ci am solo mooy tag yi ngay dugal na nekk ay tag de qualité maanaam tag yi ngay dugal na nekk day jox YouTube maximum information ci YouTube xam ci lan ngay def moo tax bu nekkoon 10 sax moo gën nga defee 30 yoo xamante ni dafa jaxasoo leerul nga joxe 10 yoo xam ni dafay leer naññi moo ëpp njëriñ comprendre nga voilà léegi nag tag yi nga xam da nga koy bind par benn am na tam inconvénient bu si nekk luy loolu muy nekkul ci bind bi nga koy bind par benn mais comme nit ñi def nii ordinateur téléphone iPhone HP mun nga def après tey par exemple Samsung naa def ay marque ak def ay marque téléphone iPhone 14 nangam inconvénient bi mooy loolu dafa générique mooy ay baat termes yu gàtt la yoo xam ne fi mu nekk ci internet dafa bëri concurrence bi bëri ci boo ko defee pour nga feeñ ci mën na difficile
waaw moo tax mun nga cee def rek ñaar wala ñett wala waa ñaar wala ñett wala ñeent nii pour rek joxe tuuti idée YouTube pour mu xam ci lan ngay def. li ci des ni ngay def mooy da ngay dem uti ay li nga xamante ni moom mooy ay mots-clés yu gën a gudd. waaw long time lañ koy wax waa ci internet bi ci Google mots-clés yu gën a gudd bu dee ci YouTube man astuce bi may def moom laa leen di wan mooy ñu dem YouTube ñu ubbi beneen page dem YouTube normal YouTube non studio YouTube la ma yóbbu YouTube rek laa bëgg a dem YouTube voilà YouTube laa bëgg dem directement quoi voilà. voilà léegi man nu may def mooy damay ñëw ci barre de recherche bi su ma ñëwee ci barre de recherche bi nga xam ma def ko version ordinateur parce que mooy tax après nga mën a copier ni nga ko bëggee voilà après naa ko dindiwaat. inconvénient bi mooy bind yi day gën a sew mais boobaa ngay zoomer di te zoomer jeex na voilà sa problème daal di régler le temps que ngay am ordinateur bu dee bëgg nga ko voilà. léegi ñu cliquer fii recherche bi ñu def léegi téléphone portable voilà. téléphone portable léegi xoolal gisoo léegi bu ma defee téléphone portable def espace indil ay résultats yu gën a bëri léegi lan la ñuy indil mu defal ñu téléphone portable 2022 pas cher téléphone portable pour senior téléphone portable Algérie téléphone portable Tesla téléphone Samsung Blackview Oppo 2023 22 pas cher Algérie gaming et cetera et cetera. kon lu muy tekki téléphone portable pas cher moom voilà dañ koy rechercher lu bëri téléphone portable peut-être fii ma def Sénégal wala Dakar remplacer ko téléphone portable ma def léegi iPhone def marque téléphone portable Samsung et cetera téléphone portable fii tam Tecno dox na fi après nga yokk Tecno et cetera comprendre nga léegi lii day nekk ay mots-clés ma dama koy soxla léegi lan laay def damay cliquer fii signaler de xam naa lii nag si waa YouTube solution bi yaakaar naa laa ko joxoon sax mais ñu waxal leen ko fii rek ay astuces la yoo xam ne da lay dimbali quoi. signaler ba ñu profité dañ defaale tuuti promotion pour YouTube solution bi YouTube solution benn formation bu ñuy jaay la xam naa nag man dama koy fàtte sa di wax ci vidéo yi voilà mais war nañ koy gën wax ci vidéo pour ñu bëri di ko xam quoi. formation la boo xamante ni 12000 francs ngay joxe pour participer ci pour réutilisation continue la lay éviter maanaam bu fekkee yow da nga nekk nit ko xam da ngay jëlaat ay contenu yu existé di ci defaat ay modification di dugal dañ lay jàngal foofu nan ngay defee modification yi ba après booy demander monétisation YouTube da la wax ni da ngaa copier vidéo yi ci biir YouTube loolu mooy formation bi solution. ak tamit yenn astuces yi nga xamante ni duñ ko mën a jàngale ci vidéo YouTube yi buñ ko te ñu bëgg ay youtubeur xam ko ñi nekk YouTube solution la ñuy def vidéo partager leen ko foofu voilà am na yoo xam ni boo ko jàngalee directement ci YouTube mën na supprimer vidéo wala mu indi la say jafe-jafe yooyu la ñuy bañ moo tax xàkk yi dañ koy def ci YouTube solution mu nekk formation ma ne pour loolu la pour les youtubeurs voilà ñu xam ko. am nañ tam formation pour logiciel Filmora mais léegi dañ koy def formation montage vidéo rek ci ordinateur après noonu lañ koy tuddee parce que dañ ci bëgg dool yeneen logiciel di ko jàngale waale incha allah rabbi léegi entre parenthèse la léegi ñu ñëw fii signaler des loolu xam nga dafa mel yow da ngay cliquer fii pour wane daal am na lu génte am na si lu la neexul wala am na looy suggérer wala dara mais ñun loolu la ñuy utiliser pour mën a copier parce que dinoo directement lii doo ko mën a boo defee ni ci nga doo ko mën a copier gis nga voilà doo ko mën a copier directement voilà parce que YouTube dañ koy def loo xam ni dafay bloqué doo ko mën copier léegi fii la ñuy ñëw ñu cliquer fii suñu cliquer fii dafay mel ni ñun maanaam dafa am lu ñuy signaler dañoo gis mot clé dafa am loo ci xam ne ay harcèlement la wala ay caractère sexuel wala violence léegi signaler wuñ dara fii la ñuy ñëw ñu sélectionné nii wala xaaral voilà léegi fii la ñuy ñëw boo ñëwee fii nga teg voilà xam nga téléphone la tamit téléphone bokk la ordinateur da ngay def appui long rek xaaral ñu cliquer ko mu dem voilà ngay def appui long voilà boo defee appui long ci bind bi mu indi la ñaari point nga jël benn point bi li nga bëgg a copier yëpp nga wàccee ko voilà mais soxla muy copier wa ci suuf parce que comme dafay répéter ay téléphone pas cher gaming Algérie yi ci suuf moom intéressé wuñu mën nañ jël ba fii rek ñett ci kaw yi lañ soxla def ci ñu modification voilà léegi gis nga defal nañu léegi sélectionné nañ léegi ñu ñëw fii cliquer ko copier voilà sa baaraam rek ngay teg ci bind bi boo tegee ci bind bi rek ñëw nañ def copier comme nii fii ngay def appui clic droit ngay def sa baaraam nga bañ a bàyyi dina def ni sélectionné wu nga téye benn point bi xëcc ko pour wan ko ni fii ba fii laa bëgg sélectionné soo xëccee fii nga bëgg sélectionné nga bàyyi loolu yaakaar ne sax xanaa gars yi war nañ ko xam parce que copier téléphone après nga cliquer fii copier
soo cliquer copier léegi nga dem ci sa benn bloc-notes ci sa téléphone voilà mais mën nañ ko def dama ko doon bëgg def ci ordinateur mais mën nañ ko def ba léegi ci téléphone bi ñu génn fii nga ñëw li nga xam ne mooy bloc-notes anamu sax waaw bloc-notes baa ngi nii nga ñëw bloc-notes bu munti nekk nag baax na voilà bu munti nekk baax na voilà léegi nga cliquer fii plus daf ñuy permettre fii ñu mën a bind voilà nga def clic droit tam appuyé bañ a bàyyi mun la mu demandé dafa xam da ngay coller nga ñu def coller bu ñu defee coller nag fii léegi la ñuy ñëw ñu def fii ñu teg xam nga mi ngi defal 2022 2023 léegi mu war a jeex ñun ñu def ko 2024 parce que ko defee dinañ am li des ci année bi ak 2024 bee di ñëw pas cher téléphone portable pour senior mën nañ ko def téléphone portable pour enfant mën nañ ko def pour enfant quoi voilà mën nañ ko def pour enfant bii mën nañ def bi mu def Algérie mën nañ ko changer parce que ñun téléphone pour Sénégal lañ nekk bu def chaîne bi c'est téléphone portable Sénégal téléphone portable fii mën nañ def téléphone portable iPhone téléphone portable Samsung téléphone portable Blackview wala fii mën nañ def téléphone portable def nañ Sénégal mën nañ def téléphone portable Dakar voilà téléphone portable pas cher téléphone portable pas cher Dakar voilà Dakar léegi bind nañ suñu mot clé ba pare li ñuy def ci ay virgule yow teg ci bii def virgule teg fii def virgule après teg fii def virgule après teg fii def virgule teg fii def virgule léegi nag li yëpp après li ñuy copier waat ñu sélectionné voilà sélectionné nañ ko cliquer copier daal di génn voilà daal di ñëwaat suñu YouTube cliquer deuxième page bi ñu ngi woon YouTube studio actualiser page web annulé ñu annulé ko dañ ko actualiser et YouTube xanaa ma xool ba xam version ordinateur bi ma sélectionné woon moo tax voilà bi may wër tag yi dama def version ordinateur moo tax fii mu demandé waat ma ndax damay chargé waat page bi voilà léegi ñu xaar ko mu chargé ñu demaat fi ñu toll woon voilà ñëw fii li mooy inconvénient téléphone nag su ba doon ordinateur moom yëpp du ci am waaw voilà léegi ñu ngi woon chaîne xam nga jotuñu woon enregistré moo tax li ñu def yëpp dafa dem dañ koy defaat jotu woon enregistré voilà fii lañ nekkoon ñu waroon a dem euro voilà dañuy ñëwaat euro mi ngi nii bu ñu jógee euro foofu ñu ñëwaat fii léegi lii loolu tam am na leçon bu ñu ci mën a jël ku koy def tamit boo fekkee da nga war a génn dem ci beneen pass am leneen loo def nga enregistré bàyyi noonu nga xam ne boo ñëwaatee li nga defoon yëpp doo ko perte di ko reprendre tamit waaw comme fii li ñu doon def jotu ñoo sori moo tax garaaw la parce que pays lañ choisiroon ak fii ak devise bi jotuñu woon remplir la leen moo tax garaawul mais ba léegi lii tamit idée la joxe fii koo ci xamante ni da nga am lu bari loo remplir am loo soxla war ko jël ci beneen pass te nga yor téléphone nga sauvegarder avant ngay génn voilà ñu dem Sénégal la ñuy demaat Sénégal mi ngi nii voilà ñu choisir Sénégal ñu choisir Sénégal ñu ñëw fii léegi fi ñu war a bind tag yi comprendre nga léegi ñu def clic droit voilà def coller voilà gis nga léegi tag yi ñu bëggoon dugal def double clic fii mu ñëw voilà tag yi ñu copier mi ngi nii léegi nag comme yi ñëw jëloon sànq bu neexee ñu yokk ko ci parce que mais waroon jarul ñu ko si yokkaat parce que wan nañ leen ko sànq pare mooy nga bind ay téléphone ordinateur iPhone et cetera léegi xam nga bind nañ fii ay téléphone portable comme pour joxaale leçon tam li ñu wax sànq sauvegarde bi léegi ñu sauvegarder ñu cliquer fii enregistrer voilà bu ñu cliquer enregistrer léegi ñu demaat suñu page ñu de xool ordinateur voilà pour mu am cohérence rek ñu eggale ko ba mu bat sët voilà
voilà ñu xaar page bi chargé mais nga cette fois ci dem naa sauvegarde naan bu ma ñëwaatee du ma commencé waat zéro fi ma toll woon laay la may indi voilà léegi ñu defaat page ba léegi wala noonu nañu recherché ba pare xam bu ñu bàyyee ñu copier du garaaw voilà ñu def nii nañu recherché ba pare bu bañee ñu soog a ñu def ordinateur portable voilà ordinateur portable étudiant ordinateur portable HP pas cher gamer Samsung waaw ñu ñëw ba fii yi dañuy soxla copier ñëw fii cliquer mel ni koy signaler cliquer ci kaw bind bi pour sélectionner wàcc ñu sélectionner ba Samsung wala mën nañ ba Lenovo mën na ñëw ba Lenovo su fekkee dina si xaj dina baax après ñu copier bu ñu copier ñu ñëwaat fii demaat suñu page YouTube studio suñu bloc note ñu cliquer fii effacer liñ fi def sànq voilà cliquer coller virgule yëpp mën na leen fi bàyyi si yëpp moom yëpp du jot changé parce que yëpp dañ koy wër fii tamit quoi voilà virgule léegi ñu copier lépp ñëw ba mat sëkk voilà ñu def copier daal di génn ñëwaat Google bu ñëwee Google léegi ñu xool nañ zoomé xool waaw li ma mujjee tàppe bindu fi boppam voilà donc bindu fi boppam kon baax na voilà léegi ñu cliquer nii coller voilà léegi c'est bon waaw ñu ajuster page bi voilà léegi boo xoolee gis nga tag yi ñu def yëpp dugg na voilà mi ngi nii def nañ ay tag pour téléphone portable def nañ ay tag pour ordinateur lii dafa am solo trop ñu bëri nag duñ ko def seen chaîne yi dafa am solo mooy da ñun léegi jox nañ information waa YouTube wax leen suñu chaîne YouTube ci lan lay yëngu yi mooy tag de la chaîne noonu la tudd tag de la chaîne voilà léegi ñu ñëw fii nga xamante ni moom mooy onglet bi si topp muy paramètre avancé fa la ñuy ñëw ñu cliquer ko paramètre avancé ñu ajuster page bi voilà bu ñu cliquer paramètre avancé léegi dañuy wàcc bu gaaw na xaaral voilà ñu wàcc ko ndànk-ndànk voilà bu wàccee fii loi COPPA la toujours ci nom bi la war a nekk soo ko defee fii say vidéo soo ko bàyyee fii say vidéo mën nga ko bañ a monétiser wala boo ko monétiser doo ci gagné dara daanaka voilà soo ko defee ci wii bi nag moom daanaka mën naa ni doo monétiser seen bi doo ci gagné dara voilà parce que pour xale yi la moo tax da ngay changer nga def ci wii bi voilà fii wóoruma bi la def pour vidéo boo dugal yow tànn fan ngay def mais par défaut chaîne bi def ko ci wii fii nii wii bii la war a nekk voilà xam nga zoomé ko mu gën a leer lii la ñuy wax loi COPPA fii dafa la defal oui je définis cette chaîne comme conçue pour les enfants maanaam da nga ne chaîne bi pour xale yi la fii nga ne non ne pas définir cette chaîne comme conçue pour les enfants mooy fii déedéet chaîne bi du pour xale yi fii nga ne je veux vérifier sa paramètre pour chaque vidéo soo bàyyee fii vidéo boo dugal biir YouTube yaay xool yow vidéo pour xale la nga def pour xale pour ñëpp la nga def pour ñëpp waaw boo defee noo bi nag mooy pour ñëpp ñu def chaîne bi pour ñëpp la ñu chaîne bi nekkul chaîne buñ créé pour ay xale pour ñëpp la comprendre nga voilà loolu ngay def mu leer voilà léegi ñu ajusté waat page bi voilà léegi bu ñu ajusté ñu wàccaat tuuti fii boo demee bay def publicité la pour associer compte Google Ads mais loolu dinañ ci ñëw ci Google Ads peut-être mais moom mooy mujjee xam naa loolu moom parce que dul yàkkamti bu ñëwee fii ñu def léegi sous-titre automatique maanaam day afficher sous-titre automatique maanaam bu fekkee lii mi ngi dépendre nag chaîne bi nga koy wax ci làkk boo xam ni YouTube tenir na ko en compte ngay def chaîne YouTube ci anglais wala ci espagnol wala yooyu bu activer sous-titre automatique maanaam yow bu nit di seetaan vidéo bi sooy wax day amee bind yu tege ci kaw yooyu yaa naa ci seetaan vidéo bi yéen a ngi koy remarqué da ngay seetaan benn vidéo boo xam ci anglais lay wax nga gis mu lay bindaatal texte bi ci kaw nga xam ne après mën nga cliquer mu defal la ko français wala mu defal la ko beneen langue voilà mais bu dee chaîne nag en wolof nga koy def parce que du ko jar parce que boo ko defee tamit bu koy traduire day jaxasoo parce que YouTube teniragul en compte li nga mooy wolof su dee nag chaîne boo xam ne en français wala yeneen làkk yi mun nga ko def coché fii
voilà mun nga cocher fii sélectionner sous-titre automatique voilà. léegi fii beneen bi si topp ñu zoomer ko pour nga xool bu baax lan la ñuy defal mooy annonce yi la. désactiver les annonces par centre d'intérêt maanaam annonce par centre d'intérêt moom mooy ay publicité yoo xamante ni maanaam day toppaate loolu mooy lan parce que waa Google ak waa YouTube ak yeneen site internet yu mag yi Facebook ak ñoom ñëpp dañ koy def dafa am lu ñu def ci seen site yi loo xam ni day installé wu ci sa téléphone muy ay cookies loolu mooy tax ñoom ñuy xam yow lan nga bëgg selon li ngay visiter ci internet ñuy xam yan façon publicité lañ lay di wan bu ko defee foo tourner rek ñu wan la publicité wala nga cliquer benn produit doon ko xool képp koo xam ne ñoom am nañ publicité buy wax ci produit boobu yow foo duggati ñu wan la publicité boobu publicité bi da lay topp comprendre nga loolu moo tax maanaam mooy annonce par centre d'intérêt annonce boo xam ne day xool li nga bëgg mu enregistré ko suñu amatee publicité wu loolu rek dañ la koy forcer parce que dañuy gis ni yaa doon wër loolu wala doon nga seetaan loolu léegi nag loolu da ngay bàyyi ni nag doo ko désactiver parce que soo coché fii désactiver ko sa revenu yi ngay gañ sa seen dootul am solo YouTube li tax mu def ko rek mooy pour kii moom seen YouTube bi su dee moom loolu neexu ko façon publicité yooyu dafa jàpp ñu jaarul yoon tegawul si yoon mu désactiver ko publicité yooyu duñ daw ci ay vidéo am même bu ci gañee lu tuuti am na yoo xam ne am nga seen YouTube du pour gañe xaalis mais daa am lu objectif buñ ci am ñooñ des fois même xaalis bi ñu ciy gañee des fois mun nañu noo bugguma fa pour am ñoom sax dañuy am seen YouTube yu mag désactiver publicité yi désactiver seen $, yëpp na bëgguñu publicité daw dañoo bëgg kuy seetaan da ngay seetaan publicité du daw loolu lañ bëgg loolu am na nit ñu koy def mais bëriwul fii tam loolu la da ngay bàyyi nii ce qui fait que publicité pay daw si ay vidéo nga mën a gañ xaalis soo na neexee tam nga tànn pour ñuy tànn rek pour démocratie la quoi pour ñuy tànn waaw mais lu ma lay conseillé bu dee sa chaîne YouTube nag pour ngay ut xaalis la ci monétisation bàyyi ko nii bu ko coché comprendre nga léegi ñu wàccaat bu ñu wàccee beneen bi si topp muy autoriser les spectateurs à créer des extraits à partir de mes contenus loolu mooy lan mooy ngay autoriser nit ñi say vidéo ñu ciy jël di si daggaat ci coppati ci mën a defal ay vidéo short presque voilà loolu la bu la neexee tam maanaam nga décoché ko boo ko décoché kenn du mën a utiliser sa vidéo pour mën a defal ay li nga moom mooy ay short voilà mais loolu si yow lay dépendre rek quoi voilà si yow lay dépendre voilà léegi gis nga jeex na foofu la yem voilà léegi ñu ñëw ci bis topp muy accès aux fonctionnalités ñu cliquer ko suñ cliquer accès aux fonctionnalités ñetti kii la ñuy indil benn bi mooy fonctionnalité standard boobu def nañ ko mooy bi ñuy créer chaîne bi moom mooy yi nga xam ne lu ma ñuy cliquer rek waxal la ko benn yoon defoon nañ ci ay vidéo nag voilà loolu moo tax voilà gis nga mise en da ngay mën a dugal ay vidéo en ligne da ngay mën a créer ay playlist da ngay mën a ajouter ay collaborateurs maanaam soo bëggee ajouter ay nit ci say playlist wala sa chaîne pour ñu mën la jàppale ñoo comme kuy liggéey sa chaîne ajouter de nouvelles vidéos à des playlists existantes maanaam mën nga dugal ay vidéos yu bees ay playlists loolu pour nga mën ko am mooy na faire l'objet d'un avertissement actif pour non respect des règles de la communauté chaîne bu bees la amul benn problème ak règle de la communauté entre parenthèses moom mooy nga dugal loo xam ni YouTube seen règlement yi dañ koy tere YouTube supprimer vidéo bi jox la avertissement yi su matee ñett ci lu matul ñetti weer dañuy tëj chaîne bi avertissement yi nag boo ci amee benn maanaam doo éligible pour monétisation fii ak benn boobu dañul voilà doo mën a éligible fii ak benn boobu dañul léegi kon bii c'est bon ñu kii ko ñu réduire ko fonctionnalité intermédiaire ñu xool lan la ñu fa wax daf ñuy wax maanaam mën nañ dugal vidéo yu ëpp 15 minutes bi waaw mooy boo ko validé wul doo mën dugal vidéo yu ëpp 15 minutes bu ñu dugal vidéo yu ëpp 15 minutes miniature mën nga def ay miniature mën nga def ay direct lii rek soo ko validé wul booy dugal vidéo bu ëpp 15 minutes YouTube da koy supprimer automatiquement tey téléchargé ba jeex tàkk YouTube supprimer miniature doo ko mën ajouter voilà moo tax il faut ñu valider ko c'est obligatoire lii pour nga mën def ay miniature mooy photo yi ñuy teg ci kaw vidéo yi te bokkul ci vidéo bi te bu day rafetal tax nit ñi mën a cliquer pour ñi xamul miniature waaw parce que leen lu si nekk boo koy expliquer des fois am na ko ci bees tax koo xam ne li nga xam mën na ko bañ a xam nga leeral ko miniature mooy photo yi rafet yi nga gis ñuy teg ci vidéo yi te yow boo cliquer doo ko gis ci biir vidéo bi loolu mooy miniature ci kaw vidéo bi lañ koy teg maanaam bande kii la ni ñu koy waxee affiche cinéma film cinéma pour ñi xam cinéma léegi ñu cliquer fii valider votre numéro de téléphone fii ngay cliquer bu ñu cliquer léegi mu rediriger ñu léegi dañoo war a valider li nga xam mooy suñu numéro téléphone voilà léegi ñu xaar bu charger parce que normalement du war a yàgg. Comment devons-nous vous communiquer le code de validation maanaam code bi ñu la war a envoyer pour vérifier si ba nan lañ la ko mën a envoyer par défaut day def envoyer moi le code de validation par SMS
am na tam nga ne appelez-moi par message vocal automatique mais SMS moo gën a wóor parce que appel bi dafay gaaw te li muy wax des fois mën na bañ a leer voilà nga bàyyi fii léegi pays bi ñu nga détecté na pays bi nga biñ choisir woon gis nga ci YouTube bi détecté na ko pour mu defal ñu Sénégal voilà léegi lu ñuy def fii la ñuy dugal numéro téléphone bi mais numéro bi il faut mu nekk numéro bu dëppoog pays bi nga choisir comprendre nga voilà léegi lu ñuy def dañuy def 77 831 91 39 77 831 91 39 voilà bu ñu ko defee pare léegi ñu cliquer fii obtenir le code voilà bu dee nag des fois téléphone boo xam da nga ci dugal code yu bëree bëri mën na bañ ñu xaar mu ñëw voilà waaw ñëw na code baa ngi nekk 79 72 15 79 72 15 79 xam naa tamit du ngeen gis kii bi téléphone parce que ci ordinateur bi laa koy cliquer mais su fekkoon moo bëgg a utiliser clavier bi mën naa cliquer fii def clavier téléphone bi gis nga clavier Samsung bi voilà su ko defee clavier bi day feeñ fii voilà gis nga mi ngi nii day feeñ voilà léegi nag pour nga gis na ngay tàppe da ngay yéegal écran mi ngi nii voilà mais man maa ko tëj rek di utiliser clavier ordinateur comme am naa possibilité utiliser ñaari yëpp ordinateur bi gën a neex a utiliser 79 72 15 79 72 15 voilà léegi ñu def envoyé voilà gis nga jàll na numéro de téléphone validé félicitations votre numéro de téléphone est validé voilà léegi kon numéro de téléphone bi YouTube validé na ko léegi ni ñu demaat suñu parce que daf ñoo indi ñi nga ci YouTube bi la ñu indi pour def loolu mooy application YouTube kese ñun nag dañuy demaat YouTube Studio voilà parce que YouTube Studio la ñuy defee réglage yi mais gis nga mi ngi ñun si YouTube voilà ñu ñëw YouTube Studio fii la ñu doon validé voilà bu ñëwee gis nga détecté na ko automatiquement jàll na gis nga voilà léegi ñu tëj ko bu ñu tëjee gis nga ñaar yëpp kon validé nañ ko jàll na léegi mu des troisième étape bi muy fonctionnalité avancée voilà ñu cliquer fii lan la ñuy wax ci fonctionnalité avancée mu nañu maanaam ñu yokk ko tuuti muy lim lay may nga mën kaa def quoi voilà ñu yokk ko tuuti bind yëpp génn voilà am nga possibilité pour def appel su fekkee dañ la envoyé réclamation Content ID mooy koo xamante ni da ngaa jël laal ci vidéo am te fekk daa protéger woon vidéo bi ne ku ko dugal maa koy monétiser wala nga dugal ko YouTube détecté ko bloqué vidéo boobu dina ko bàyyi seen muy daw mais day bloqué monétisation bi parce que loo ci monétiser waa ji la koy versé borom kii bi la koy versé voilà moom mooy Content ID léegi suñu la defee Content ID te tegul ci yoon pour nga def appel wane ni waa ji dañ yow vidéo bi yaa ko moom nangam di nga am possibilité def ko soo defee validation bi di nga am possibilité créer ay diffusion en direct par jour maanaam nga def direct yu bëri yu bokkul en même temps waaw te doo ko mën boo def validation bi possibilité de mettre davantage de vidéos en ligne par jour di nga mën a dugalandoo ay vidéos yu bëri yooyu nag bu njëkk ba 15 la woon voilà mais léegi des fois sa ngay dugal 10 YouTube daa te ça dépend ci sa chaîne am na chaîne yu am yu mag léegi maanaam dafa defoon nombre bi 15 la woon maximum par jour nga mën a dugal bu njëkk ba sa illimité la woon da nga doon dugal ba sonn man dugal naa lu ma 300 wala 400 vidéos ci benn jour ci benn chaîne YouTube wala te boolekawul mais après ñun ñu indi ko 15 vidéos après léegi ñu indi ko maanaam ça dépend ci chaîne bi mën nga dugal noo vidéo yu bëri mais ça dépend ci chaîne bi ngay chaîne boobu bu dugalee 10 vidéos YouTube limité ko na ko atteindre de limite maanaam quotidien bi da ngay xaar ba suba am chaîne yoo xam mën nañ dugal 15 vidéos YouTube bàyyi leen mu jàll ça dépend kon da koy jël léegi maanaam cas par cas la ko YouTube di def léegi voilà mais daal vidéo yu bëri mën nga ko dugal mais bindul lim bi fii comprendre léegi am nga possibilité créer tamit ay choses yu bëri par jour am nga possibilité intégration diffusion en direct am nga lien externe des descriptions des vidéos mën nga dugal ay lien ci sa description dañu la ciy cliquer di dem ci yeneen site internet wala yeneen chaîne YouTube wala di dem ci ay Amazon et cetera comme ñuy def affiliation voilà ak éligibilité nga am nga tam mën nga am éligibilité dem di nga éligible pour monétisation comprendre nga léegi voilà xaar léegi ñu dem à droite pour mën a lire li nga xam ne mooy ñetti façon yi ko mën a valider bu njëkk bi ñu ko mën a valider mooy par vidéo beneen bi si topp mooy par pièce d'identité valide beneen mooy par historique par historique nag moo ci gën a simple boo ubbee seen ni mun nga cliquer rek sélectionner après nañ la ko wan nga cliquer def par historique bàyyi noonu voilà comprendre nga bu ko defee bu amee 2 mois yoo xam ne yaa ngi dugal vidéo jalgatewuloo benn règlement YouTube te yaa ngi dugal vidéo normal YouTube dala koy activer automatique fonctionnalité yëpp da nga koy am su fekkee da nga ko def par pièce d'identité su jàllee nii balaa 24 heures mu jàll su jàllee da nga am accès ci fonctionnalité yëpp heure bu demee ba nga am 2 mois yoo xam jalgati woo ñu supprimer sa carte d'identité historique bi remplacer ko parce que historique bi mooy priorité ci ñoom vidéo tam noonu da ngay filmer sa bopp yëngal sa bopp gauche ak droite et cetera voilà boo ñëwee ci aide yi toujours nii
waaw ñu def nii tuuti voilà bu ñu ñëwee ci aide bi parce que dama bëgg mu feeñ fii lay génn moo tax bu ñu cliquer fii gis nga moom la ñu résumé fii voilà da ngay filmer sa bopp yëngal sa bopp gauche ak droite su demee ba am après suñ dugalee vidéo bi mu jàll ñu activer la ko su demee ba am 2 mois yoo xam ne jalgati woo yaa ngi dugal vidéo normal après ñu supprimer vidéo bi bu ñëwee ci beneen bi si topp beneen bi gis nga lu ñu defal prenez en photo une pièce d'identité valide comme votre passeport ou votre permis de conduire pour accéder rapidement aux fonctionnalités. Si vous restez actif sur votre chaîne et respectez les règles de la communauté pendant 2 mois, vous disposez d'un historique suffisant et nous supprimons. maanaam même chose la da ngay dellu sa carte d'identité nga téye ko nga photo sa bopp ak sa carte d'identité wala sa permis wala sa passeport. après ñoom bu 24 heures ñu validé ko xool ba xam yow la ñu validé ko suñ ko validé soo defee 2 mois yoo xam ne jalgati woo règle de la communauté te yaa ngi dugal vidéo normal ñu supprimer pièce bi historique bi remplacé parce que moo leen ëppal njëriñ muy nga nekk ci YouTube te doo jalgati parce que loolu la ñu bëgg a pousse nit ñi voilà loolu mooy li nga xam ne moom moo ci am voilà léegi lan la ñuy def pour def ko fii ngay cliquer accéder aux fonctionnalités voilà bu ñu cliquer accéder aux fonctionnalités ñu double clic voilà pour ajuster ko voilà mu ngoog voilà dañ koy zoomer pour mu leer waaw mi ngi nii gisoo defal nañu choisissez comment accéder aux fonctionnalités maanaam utiliser la validation vidéo yéegal wala nga utiliser une pièce d'identité valide voilà wala nga utiliser li nga xamante ne mooy historique su la leeree fii ak 2 mois presque yow mënoo fee monétiser moom mun nga def historique voilà rek waa dem waaw mais bu la neex itam mun nga def par pièce d'identité vidéo bi nga xam ne wane woon nañ nag niñ koy defee ni ngay acté pour ñu bañ a nekk fii di déglu balaat carte d'identité bi di répété pour ñu bañ ko def pour boo bëggee koo valider yow fii ak 24 heures defoon nañ ci vidéo dinaa def lien bi ci suuf vidéo bi boo ko seetaanee di nga xam ni ñu koy valider ak carte d'identité waaw léegi kon bu dee option chaîne bi ñu def ko par historique parce que ñaari chaîne yu bëri par historique laay def ñu def léegi suivant voilà bu ñu defee suivant mu defal ñu l'historique de votre chaîne est en cours de développement voilà maanaam yaa ngi commencé nga tey nag nekk ci YouTube et cetera fii ak 2 mois boo jalgatul benn règlement te yaa ngi dugal ay contenu normalement dinañ la activer option yooyu yëpp voilà ñu def ok voilà ñu def ok voilà bu ñu defee ok pare nañ foofu muy chaîne pare nañ ci ñett yi léegi fan la ñuy ñëw dañuy ñëw fii ci autorisation moo ci topp voilà bu ñëwee autorisation mu doo fi def dara da ngay vérifier rek voilà mais pour boo demee nag ba war a ajouter kenn ci li nga xamante ne mooy sa chaîne pour mu liggéeyal la ci wala ko am collaborateur da lay jàppale fii ngay ñëw nga ajouter ko toujours nag may bàyyi loolu nit ñi xel ñu bari dañ ciy def erreur dañuy bëgg nit liggéey leen ñu dem jox seen email ak seen mot de passe te loolu yaa ngi ko war a jox koo xam ne leer na la ni du la teg dil leer na la du la yàqal leer na la du ngeen xuloo muy supprimer say vidéo mais koo xam ne mënoo assurer ni bu ngeen amee problème du la yàqal du la teg dil du supprimer say contenu waroo koo jox sa email sa mot de passe mais dala moom day créer compte Google jox la email am nga ñëw nga ajouté ko fii soo ko ajouté léegi bu ko defee moom dina mën a am accès ci chaîne dina liggéeyal te yow li nga bëgg mu def ko juste lay bëgg lay def su la neex nga def ko noo xamante ni moom dugal vidéo dong lay mën du mën a gis revenu yi ngay gagné du mën a supprimer sa vidéo du mën a def modifier lenn ci sa chaîne dugal vidéo nga da ngaa bëgg muy def ay vidéo di la ko dugalal na yem ci loolu comprendre nga am na yoo xam nag loolu day nit da leen di defal vidéo di dugal kese ñu dem jox ko seen email seen mot de passe loolu kenn du ko def fii ngay dugg defee loolu voilà léegi ñëw ci communauté fii tam dina am réglage yu ñu fi war a def moom bu ñëwee communauté ñu zoom ko ba nga xam ne partie bi ñuy war a utiliser rek mooy génn waaw ñu def ok mu dem ñu zoomé ko voilà parce que ñaari li ñuy soxla yëpp ci partie bi lay nekk quoi voilà ngoog léegi bu ñu xoolee lan lañ defal fii dañoo defal fii maanaam modérateur su fekkee da nga bëgg dugal koo xam ni moo lay contrôler say commentaire ak yooyu mun nga ko dugal fii comprendre fii mun nga dugal ki nga xamante ne moom mooy beneen modérateur la mais modérateur standard mun nga ko ajouter loolu xëy na après dañ si ñëw ci comme fii pour l'instant du priorité parce que bu dee yaa yor sa di ko doxal soxloo ko modérateur ak yooyu quoi voilà dinañ ci ñëw après léegi ñuy wàcc ci suuf li ñu ëppal importance voilà mu def ni fii toutes les chaînes peuvent rediriger leurs spectateurs vers mon contenu maanaam ñëpp mun nañoo fexe loolu nag li sëpp mooy nit ñi bu dañuy utiliser des fois sa ay vidéo def ci suur ak yooyu rediriger nit ñi ñu ñëw ci sa ay contenu loolu nag mun nga koo cocher parce que avantage la quoi voilà du lu garaaw mun nga ko cocher voilà parce que avantage lay nekk voilà option yi ñu ko mën defee nag bëri na tamit voilà comme ni ma la ko waxee mën na jaare ci site internet mën na jaare ci ay programmation mën na jaare ci ay redirection de chat voilà mën na jaare ci ay
même boo programmé vidéo def ko ay première ak yu demee noonu mun nga dugal benn vidéo boo xam ne nit ñi dañ koy seetaan en attendant vidéo bee di ñëw yooyu yëpp nit mën na jël sa vidéo yow di ko def yooyu mën nga ko autoriser parce que tamit du loolu yàqal mais loolu amal avantage la voilà comprendre nga. léegi nga wàcc soo wàccee fii nga coché ko maanaam bloquer les liens fii dafa am solo trop nag lii lu am solo la nañ koy coché voilà. mooy tax kenn du mën a jël lien directement indi ko ci sa ay commentaire di ko fa def mu jàll ku commentaire su dugalee lien ba YouTube da koy bloqué li mooy tekk bu kenn commentaire sa benn vidéo mën cee def benn lien ak lien lu munti nekk du ko su mën dugal voilà comprendre nga. des fois nit da ngay boo bàyyee noonu nit ñi dañuy commenter ci ay vidéo dafa def ay promotion ay produits yu ñuy jaay wala dafa def ay promotion ay sites yoo xam ne site pornographique la et cetera nga gis ñu bari dañ koy def seen commentaire yi loolu nag boo bañee mu dal la lu yomb la fii ngay ñëw paramétrage yi nga coché fii bloquer les liens képp ko commentaire te su dugalee lien YouTube day bloquer lien bi du jàll voilà bind rek la nit ñi mën def voilà foofu lañ koy defee voilà léegi bu ñu paree ci loolu xam ne bloqué nañ lien yi fan la ñuy ñëw dañuy ñëw ci paramètre par défaut ñu cliquer fii itam dafa am solo trop paramètre par défaut ci commentaire yi voilà paramètre par défaut bu ñu fi ñëwee ñu cliquer coché fii voilà paramètre par défaut bu ñu fi ñëwee léegi fii mu defal ñu autoriser tous les commentaires maanaam képp ku commentaire na jàll fii mu defal ne vérifier les commentaires potentiellement inappropriés avant leur publication maanaam soo bàyyi fi par défaut mooy képp ku commentaire YouTube day vérifier su commentaire bi amee loolu YouTube da ko soupçonné lu normal loolu mu bloqué ko su YouTube détecté wu dara lu normal mu bàyyi mu jàll moo tax mun nga ko bàyyi fii baax na voilà fii mun nga augmenter sévérité contrôle bi extra mais kon mun na bloqué commentaire yu bari yoo xam ne commentaire yu baax la mun nga ko bàyyi fi par défaut comprendre nga soumettre examen mooy boo kosee fii mooy képp koo xamante ni dafa commenter sa vidéo du kenn du ko gis ku dul yow ba nga autoriser ko YouTube da koy téye ba nga yow nga ñëw mais nag bu demee chaîne boo xam ni dafa nekk chaîne mag ñu bari di commentaire munoo commentaire yëpp nga jël di ko lire di autoriser ak di bañ a autoriser loolu day compliqué nga bàyyi fi YouTube gérer la ko moo gën a yomb voilà. léegi am na loo xam ne nag voilà moom la ñu war a mujjee muy lan paramètre de mise en ligne par défaut comprendre nga ñu cliquer ko fii voilà parce que fii mooy àlli kalaj ji nag ñëwal nañ la paramètre général ñëwal la chaîne. ñëwal la autorisation communauté contrat moom contrat yi nga signé ak YouTube rek ñoo fa nekk moo tax amul solo mais li ci ëpp solo mooy fii ñu mujjee dugg muy paramètre de mise en ligne par défaut comprendre nga bu jógee paramètre de mise en ligne par défaut ñaar moo fi nekk information générale ak paramètre yi nga avancé moo fi nekk comprendre nga voilà léegi c'est très simple fii ñu def ajouter un titre qui décrit votre vidéo da nga koy bàyyi mu vide lu tax da nga koy bàyyi mu vide parce que vidéo boo bind daa war am titre woppam su dee nag am na lenn loo xam ne da ngaa bëgg yow vidéo yi ngay bind vidéo yi ngay dugal ya seen titre loolu da ciy am loolu mun nga ko fee bind bàyyi ko fii vidéo boo dugalee ci YouTube loolu da ciy nekk yow nga ñëw nag yokk ci titre vidéo ba parce que yow yaa bëgg loolu di nekk bu dee par exemple da nga bëgg benn icône wala benn symbole wala benn emoji boo xam ni day nekk ci sa commencement vidéo yëpp mun nga ñëw dugal ko fi bàyyi ko fi vidéo boo dugalee te en ligne emoji boobu doo nga ci nekk nga ñëw nag yokk sa titre voilà mais par défaut mun nga koy bàyyi ni bu la neexee vidéo boo dugal ñëw ci biir YouTube après bind titre bi voilà léegi bi si topp muy lan description vidéo yi lii nag description par défaut la mooy description boobu boo ko fi defee moom tamit même chose vidéo boo mun ci dugal la ciy nekk moo tax description détaillée yi li si ëpp bu fekkee da nga yor chaîne boo xamante yow vidéo yëpp ñooy bokk description mun nga fay def description li nga bëgg bind fi li nga bëgg yëpp muy nekk ci sa vidéo yëpp ci description yi comprendre nga su fekkee nag vidéo bu nekk daa am description boppam da ngay bàyyi mu vide su dee am na loo xam nag da ngaa bëgg ci vidéo yëpp lay nekk donte vidéo bu nekk di nga bindal boppam description mais am na loo ci xam ne bëgg nga mu nekk ci vidéo bëgg nga par exemple sa lien Facebook nekk ci wala nangam ak nangam wala sa numéro téléphone yooyu nga ñëw bind ko fi nga xam du soxla nga koy répéter chaque fois ce qui fait que après vidéo boo dugal li conseil de vidéo nga ñëw yokk ci rek waaw loolu fii loolu lay jëriñ description comprendre nga voilà léegi fii ci suuf bu ñu wàccee fii muy visibilité bi toujours dama lay conseiller nga cliquer fii nga def ko non répertorié non répertorié mooy lan mooy vidéo boo xam dugg na biir YouTube mais yow borom scène bi kase yaa ko mën a gum gis man li tax ma koy def nii lenn la mooy boo léeg-léeg xam nga YouTube la mën nga koo teg sa doom jël téléphone bi dugal dara si biir wala dara partage yow doo ko yëg loolu dugg nag bu fekkee dafa nekk loo xam dafa privé say fi bopp la mu dem dugg sa biir scène YouTube ne fa fàng nit ñi di ko gis avant nga koy gis mën na jël temps et cetera mën na leen di jafe-jafe wala nga juum doon jël benn xam nga vidéo yi ngay dugal si sa te nga yor téléphone di ko dugal sa YouTube mi ngi sa téléphone ngay dem di choisir benn vidéo pour publier ko far nga juum choisir beneen vidéo boo xam ne vidéo bu vidéo privé la waruloo ngi sa vidéo bu concerne sa yëfu bopp la daal leneen vidéo boobu nga choisir ko ba pare ba mu dugg automatiquement bu duggee bu téléchargé ba jeex day nekk public soo ko bàyyee par défaut mu nekk public soo ko defee non répertorié nag même boo juumoon tey dugal vidéo bi day nekk non répertorié kenn du ko gis
yow après nag bu vidéo bi duggee ba pare ba nga ñëw di ko xool léegi nag yaa koy def public foofu nag bu dee da nga xool gis da nga juum vidéo bi nga dugal ak bi nga war a dugal bokkul da nga koy supprimer dem jëli bi nga war a dugal parce que kenn du ko jot a gis ndax yow ko si yaa koy mën a gis moo tax man par défaut non répertorié laay def su ma téléchargé ba mu def 100% ba ma def paramétrage yi ba ma am na beneen njariñ nag dañ leen ko waxaat léegi tamit ba ma def paramétrage yëpp ba pare bind naa description bind titre bind yëpp ba ma xool gis ni amul erreur comprendre nga si li ma gis ma soog a nag dem ñëw di ci vidéo ba coché ko def ko public wala ma programmé ko wala et cetera am na beneen avantage tam muy boo ko defee non répertorié bàyyi ba mu chargé ba jeex nga def yëpp yi nga war a def bàyyi YouTube contrôlé ba gis ni gis ci dara ba mu normal day tax boo ko defee public rek publicité day commencé daw par contre nag soo ko defee soo dugalee vidéo bi directement mu chargé ba jeex def fa boppam public ça dépend ci guddaay vidéo bi YouTube da koy traité di xool ndax vidéo bi respecté na règlement publicité yi bala mu cee dawal publicité temps boobu nag publicité du ci daw su dee da nga am vie yu bari ci temps ci minutes yu gàtt yooyu doo ci gagné dara loolu waaw loolu tax ñu bàyyi ko xel voilà léegi beneen bi si topp ci suuf ni ñu ko gisee nii mooy fi nga xam ne tag yi comme wan lañ ne sànq ni ñu doon defee tag yi ci chaîne bi même chose la fii tam tag de la vidéo tag de la vidéo nag su la neexee mën nga ko bàyyi mu vide lu tax mooy comme vidéo yi bokkuñu ci lu ñuy wax vidéo bi day wax ci téléphone bee di wax ci ordinateur bi di wax ci iPhone 14 bee di wax ci Samsung Galaxy nangam soo bàyyee mu vide vidéo bu nekk boo ko dugalee la nga xamante ni maanaam vidéo bi ci loolu lay wax nga dem uti ay tag yu wax ci loolu kese dugal ko fi waaw moo tax mun nga ko bàyyi mu vide voilà léegi ñu ñëw ci bis topp fii deuxième onglet bi muy paramètre avancé ñu ñëw paramètre avancé bu ñu ñëwee paramètre avancé gis nga fii lu mu ñu defal chapitre automatique yi la def ci kaw voilà mu defal ñu autoriser chapitre automatique par défaut mën nañu ko bàyyi nii voilà beneen bi si topp muy def licence YouTube standard mën na ko bàyyi nii fii catégorie da ngay cliquer fii soo cliquer nga xool li ngay wax maanaam yëpp nag du fi nekk li doon naa ko wax ci théorie bi yi mooy liste bi sa chaîne YouTube ci li muy yëngatu mën na fi bañ nekk directement mën na bañ nekk chaîne YouTube actualité politique mën na bañ nekk animaux mën na bañ nekk association mën na bañ a nekk automoto mën na bañ nekk divertissement wala éducation wala film animation humour jeu vidéo musique people science technologie sport vie pratique style voyage événement yëpp terme bi exact bi nga choisir mën na bañ nekk fii mais da ngay xool lu gën a jege par exemple tey ordinateur téléphone nekkul fii mais suñu ordinateur téléphone ci ban gamme lay dugg ci technologie day dugg comprendre mën nañu ko def fii science technologie comprendre nga voilà parce que ordinateur téléphone boo ko dugaloon jeu vidéo tamit dina xaw a dem tuuti mais foofu du casam dëggantaan moo ngi nekk li nga xamante ni moom mooy science ak technologie voilà parce que affaire technologie ordinateur ak téléphone voilà ñu cliquer science ak technologie léegi su fekkee ni chaîne YouTube bi da nga koy def maanaam ci di ko fii lu def langue de la vidéo la def su fekkee chaîne bi en français la langue de la vidéo nga cliquer nga def français comprendre nga bu la neexee tamit en wolof la nga cliquer nga def wolof parce que wolof tam am na fi voilà ñu cliquer ko voilà léegi ñu wàcc voilà wolof baa ngi nii langue de la vidéo su dee wolof la nga def wolof su dee waaw ñu yëgalaat tuuti pour mu feeñ mi ngi nii choisir nañ langue de la vidéo ci ban làkk lañ koy wax ñu def wolof su fekkee chaîne bi ci wolof nga koy def su dee français nga def français bu dee anglais nga def anglais waaw làkk bu dee làkk bi nga koy def daal bu dee am na ci liste bi làkk yëpp nag nekkuñu fi bu fi amee ci liste bi nga def ko bu fi amul tamit bu la neex nga bàyyi mu vide nga def aucun comprendre nga fii mu ñëw langue titre bi ak description bi duñ ko def ci wolof parce que titre description boo bindee ci wolof fii mu dee référencement bi mën na compliqué voilà moo tax titre description toujours dañ koy def en français voilà la ñuy def même bu dee scène bi dafa nekk en wolof titre description bi ñu def ko en français voilà mu ngi nii français voilà du obligatoire nag bu la neexee mën nga kaa bàyyi mu vide fii mu vide mu def aucun comprendre que voilà certificat de sous-titre moom waroo ko bàyyi mu vide da nga ko war a cliquer soo ko cliquer léegi ñu ñëw tuuti lan la ñuy wax mën nañu façon yi nga benn nga fi mën a remplir muy ce contenu n'a jamais été diffusé à la télévision aux États-Unis maanaam vidéo yi ngay def ci sa chaîne YouTube bi kat ndax dafa daw ci télé États-Unis nga ne noo daw fa daw na fa wala daw na fa diggante at sàngam daw na fa diggante ay délai ay yu bari lañ la fi tewal mais bii moo ñu concerné bii ci kaw muy li ñuy def ci chaîne YouTube bi dawul ci benn télé ci États-Unis comprendre nga voilà bu ñu defee loolu ba pare voilà ñu réduiraat bu ñu réduiraatee léegi ñu wàcc bu ñu wàccee lan lañ defal fii autorisation commentaire yi réglé woon nañ ko fële voilà gis nga jeex na comprendre nga
waaw loolu moo ci ëpp importance. ci li ëpp importance mooy nga choisir catégorie ci ban sa chaîne ci ban catégorie la bokk ak li nga xamante ni moom mooy certificat de sous-titres yi ñaar yi ñoo ci ëpp solo. ak fii tamit ba am na solo tamit parce que boo ko fekkee mu nekk Creative Commons nga dindi ko def ko YouTube standard parce que Creative Commons day indi ay jafe-jafe voilà muy Creative Commons mooy tekk maanaam sa contenu yi ku mu neex mën na ko utiliser waaw te loolu doxul voilà. soo defee lii ba pare lan ngay def nga def enregistrer voilà enregistrer nañ information yi voilà léegi fu mu nekk nii li nga xam ni lépp mooy paramétrage interne yi waaw def nañ ko voilà ajusté nañ page léegi la moo si des vidéo bii di ñëw léegi dañuy wax muy vidéo numéro 4 bi dañuy ñëw ci li nga xam ne mooy sécurité dinañ expliquer sécurité chaîne YouTube ak compte Google li tax mu am solo après ñëw vidéo pratique wan leen ni ñuy sécuriser chaîne YouTube ak compte Google parce que def nañ paramétrage interne yi fu mu nekk nii dugal vidéo moo ñu dese mais nag du ñu commencé dugal vidéo te sécuriser wuñu compte Google bi ak chaîne YouTube bi waaw kon ñu ngi leen jox rendez-vous ba vidéo bi di ñëw incha allahu rabbi di leen fàttali formation YouTube solution ak formation Filmora ñi nga xam ni monter vidéo ci ordinateur da leen intéressé am nañ ci formation participation 25000 la dinañ ci commencé jàngale logiciel bi nga xam ne mooy CapCut incha allahu rabbi voilà comme ni nga xam ne CapCut tam dinañ ko jàngale ci téléphone ci kanam ak tam formation YouTube solution nga xamante ni pour ñi nga xamante ni maanaam dañuy jël ay vidéo TikTok ak ay vidéo Facebook ak ay Instagram ak ay vidéo yeneen vidéo YouTube di ko utiliser pour di ko monétiser seen chaîne YouTube ñu xam nan lañ ciy defee ay modification loolu mooy formation YouTube solution participation bi moo ngi nekk 12000 francs kon ñu ngi leen jox rendez-vous ba vidéo numéro 4 bi incha allah jërë ngeen jëf.